Salam alaikum, moki cher internet, kama barham TV, dalen jam. Nouvelle boutis, nouvelle bu nakari, du ko doli inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki nga xamni mom moy imam Mustafa Gueye, nga xamni nekkon na kilifa dine, kilifa ada ak kilifa ciosan, ci li nga xamni mom moy pays Senegal. Tay ji ni mom lañu tagge ci altiné ji, mom mo genn li nga xamni mom moy aduna fele sa France. Wo ñu ngi leen koy jaale bu baaxa baax, diko jaale li nga xamni mom moy ak umma islamique yeb, diko jaale li nga xamni mom moy umma dine l'islam yeb, diko jaale li nga xamni tamit mom moy jikep kuy julit. Imam Mustafa Gueye nekkon na imam bo xamni ñepp ko doom bayyi li nga xamni mom moy xel ci jangale yu mu doom jangale ak si nga xam tarbiya yu mu doom tarbiya ak firi alquran yu mu doom firi alquran ak hadith ak sunna lepp imam Mustafa Gueye bolé won nako diko jangale fi nga xamni mom moy rewum Senegal. Ñu ngi leen koy jaale di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.